léegi nag mbirum Khalifa Sall problème bi lenn rek la. mooy Sonko mi libre nar a bokk ci giiroo mi te xam ne ne Khalifa moom buy giiroo Sonko giiroo moom du bari la de. xolam tàng na lool. xolam tàng na lool. leer. li ko tàngal nag mooy Khalifa. wa anna Allaaha laa yahdii kaydal xaa'iniin. yàlla dafa ne pexam ab workat. du ma ko bàyyi muy jàll. loolu nag bu ma ñëwee ci conseil constitutionnel décision bi ñu génne wax ne élection yi nañ ko fixé dans les meilleurs délais mën nañu wax ne balaa le 2 jàpp nga ne élection yi dina. waaw loolu mënut a ñàkk am ndax xam nga sama classe gi moom dernière bi ñu mujj wax. waaw ñu na doon soow rek naan waaw. Macky Sall après le 2 doon ko président man ne man mu doon soo président de la république la. waaw ñun suñuy wax nekkul lu institutionnel ndax du ñu ay institution. waaye nag conseil constitutionnel moom. li mu wax moo tax Macky Sall ne nangu naa Macky Sall sa nangu naa yooyu sax jurutul bind. waaw. tawaxan wa kër xan ngay def neex na xëri sañ bañ. appliqué rek. léegi nag élection dina am waaw dina am. fii ak le 2. waaw dana am fii le 2 CMA yëpp loolu la joxe de man kay lenn rek mooy son problème man daal bëggoon naa respecté loi daal bëggoon naa Sonko bokk moom wax dëgg yàlla. waaw bëggoon naa ko moom. waaw. ñu ne Sonko mooy Jomaay la ñu wax. waaw kay mooy Jomaay kay. mooy Jomaay Sonko mooy Jomaay aw ma ci benn sikki sàkk. waaye man bëggoon naa Sonko bokk. bu bokkul nag comme bokkul ñu jàpp ci Jomaay. te doxal rek. ca xam ne moom noo gisee retrait wu kii Rose Wardini. génn daal gaa yi ko dugaloon génne war ko. Macky Sall day bañ mu yàqal liggéeyam Macky daa nekk ci discours d'apaisement ak di dox ay kii pour apaiser la situation. loolu donc nga tax maanaam mu xëy génn ci ñoo ko san parrainage aw ma sikki sàkk ji ne Macky ko di bàyyiloo. ñu ngi naan def naa considération samay jege naa samay militant naa ko ngi naan Macky Sall képp ne ko baal. Macky Sall carte gi moo ci bëggatul mu lëj. parce que bu lëjee parce que bu comme moom mooy carte gi. waaw bu lëjee mooy lëj. te moom fene ci jamono lijjantiku la toll. moo bëggatul ak lëj ci carte gi. yaa woon Rose kon Macky Sall moo ko dugaloon moo bëggoon. mu jàll tamit gisee sàkk moo ko dugaloon ndax discours am ba mu waxee PDS pare waa Rose Wardini la ci rek. waaw bi ne ba xam ne du jàll ñu may ko liberté provisoire. parce que Rose Wardini dafa amoon ñaari nationalité. léegi nag am na ku dugaloon ay parrainage législatif anam newul ci kaso ba tey. waaw ñaata weer lañ ko def du 6 mois de prison ferme. waaw Rose Wardini lu may def ci biti. liberté provisoire. waaw ñoo bokk luñ def. te kii de kee moo gën a grave. parce que kee avant muy définitif ñoom jàpp nañ ko kii nag dem na ba def ay ba pare. kii li tax ñu tëj ko mooy. li mu doon def bu sotti woon. lii lay yàq kii moom li mu doon kii moom Rose Wardini li mu doon def moom sotti na far. léegi nag ma ñëwaat ci ndeysaan gaa yu baax yëpp ak son seen discours yi tey. c'est daanaa day ku baax Alaaji Ahmed Khalifa Niass ndeysaan. mu wax lu am solo. ndeysaan. am na ko yàlla fay. ñun nit ñu baax ñi. su ma sañoon lu baax rek ci laa leen di dëkk. waaw barki Serigne Touba. ñu baax ñi doomi nit ñu baax ñi. waaw sëti nit ñu baax ñi. ndax man dama bokk ci ñoom bëggal leen jàmm bëggal leen salaam bëgg ku leen weg ma te man xam naa ne man ñoom mënuñ leen a ñàkk weg ma mënta ne. mënta ne. loolu di leen séen ci aw yiw man dama ko bëgg toujours. waaw tey jii journaliste bi ba muy dem di ko jëli la mu bëggoon wax ko ak li mu wax ak sa diamétralement opposé. waaw mooy Aïssatou Diop Fall. ba mu ko interviewé. waaw la mu bëggoon wax ko saa su ko forcé sax bu ko wax loolu Sonko ab safaan. da ngay gis ne day lànk day bañ. waaw da ko ne man Sonko fi ne nii góob ma ne sax mi ngi négocier loolu la wax. ndax muy négocier ci man lay jaar wax man mii la wax ne maa ko doy ci dem ci Macky Sall. loolu la wax. waaw. kon yéen nit ñu baax ñi yaa sayyida saadaati. loolu de kenn xamee wu ko. kenn xalaatu ko ci moom vraiment. waaw d'accord waaye xam nga. yéen moom discours yi ñu nemmeeku ci moom dans ces derniers temps là. amul benn problème. amul benn problème yaa sayyida saadaati. yaa najmal wara maa akramal islaama illa man yastara gis nga man suñu kilifa yi diine yi wóor na Sëñ Tuubaa koo ci gis maam moom jafe-jafe itam lam nekk rek tax waaye bu ma sañoon ñu wantu ci jóg bañ teg leen fu raw fañ leen tegoon. ndax réew mi. su melee nii ci mbaax ginnaaw yàlla seen baay yaa. gis nga baayam Alaaji Abdoulaye Niass. mbindam boo ko liiree. mbindam laa la wax. da naan bii niveau arabe ak niveau étude bii kii nan la mën a demee nii te dëkk fii ci Sénégal. loolu dafa lay jaaxal. waaw. ku mel noonu nag la Seydina Ousmane waxoon ne doom yi ñii lu baax rek bar ci ñoom. moo tax yéen ñëpp soppiku leen te bu leen dellooti ci lu dul noonu.
waaw soppiku leen. état baa ngi ñëw bu soobee yàlla te bu dikkee suñu jàmm yàlla dana gën a rafet. suñu liggéeyal yàlla dana gën a rafet. suñu bëgg lu baax dina gën a rafet te buñ ñëwoon kenn buñ farati ni pii lu dëkk. mais loolu est-ce que du xaw a kii comme li nga daan wax naan ni ñu ci bari dañ leen di songu xeex dem ba xam ne mbir mi ñoom mënatuñoo xeex ñu wëlbatiku tenir benn discours su ko defee gars yi tourné waat ànd ak ñoom est-ce que du loolu ngay def nii tamit. waaw xam nga li ma la wax rek. waaw man ak ñoom ba xeex jotee damaa xeex ak ñoom. waaw comme xeex bi fi ne jàpp naa wala aqibatu lil muttaqiin. daa ko daan di wax. inna arda lillahi yurithuha man yashaa min ibaadihi wal aqibatu lil muttaqiin suuf si yàllaa ko moom te dana ko jox ñi ko soob ci jàmm. atte bi day tey jii ndam laa ngi ci loxoy Ousmane Sonko te man loolu rek laa ko bëggaloon Sonko. képp. waaw man koo gis ma sa réeroon. ku mën a doon na ma yàlla bal wuruma ko wax. ci samay bokk ak samay àndandoo samay lépp. jëmmi Sonko jee taxoon. xam nga te man fii nag yëg naa ne Sonko moom mi ngi commencé am jàmm. man nag boo amee jàmm ma jàmmoom ñëpp. waaw. jamono bi Sonko amee jàmm. waaw ma jàmmoom ñëpp. jamono ji fi réew mi toll taxawaayu sëriñ si kilifa diine yi. lan nga ci commenté. nii de laa yàgg wax ne nañ ko def. ci avant ñuy wax te mois de mars ba 2021. dama ne. kilifa diine yi ngeen di génn seen yoon newu ci. ma andu leen ci. waaw. sama rakk ñu toog ci 28. waaw. mi ngi may dégg. fekk nga ko fi ñu tax ci salle bi léegi mu toog. ma ne ko. kilifa diine bu ñu ci duggee. du baax ci Ousmane Sonko. ma ne ko moo tax ma naan noppi leen ci. dégg nga bu ñu ci duggee Ousmane Sonko dana ci perte. danañ ko digal. dana ko jëfe. te bu ko jëfee du ko amal njariñ. ma mel ne ma ne ko waaw. ma sañoon dañ ciy génn damaa ngi koy ñaan yàlla. nag ma ko ñaan la te ñu baax ñëpp nañ ma ko ñaan la ñu maandu ci waaye maandu wuñ ci. dugg nañ ci gis nga ko. waaye tey jii bi situation bi tollee fii biñ ci maandoo. neex na. bi ñu bàyyee combat bi ñun waa Sénégal ak Macky Sall. waaw na nu mu demee. lijjanti ko nag nañ ciy maandu rek. nañ ñuy baax ak ñoom rek. dara du leen a xarit. du ngeen digal la politicien muy def ak a bañ mu den jax seen taal loolu du am yéen seetaan leen rek. problème bii moom bàyyi leen ko ak ñoom yéen bu ngeen demee ca bàmmee la ngeen dimbali ñu. waaw bu ngeen demee àjjana it ngeen dugal ñu. waaye yii nii moom bàyyi leen ko ak ñoom rek. pourtant heure su réew mi jaxasoo ñoom naan. nit ñi ñooy taxawaat naan leen wax leen tamit mënuñ koo lijjanti. mënuñ koo lijjanti nañ bàyyi bis ñu lijjanti waaye fii moom mënuñ koo lijjanti. waaw ndax fii nit ñi dañ koo tal dañuy lekk dañuy naan dañuy nelaw am seen doole am seen xaalis am seen i xalaat. fii moom mënuñ koo lijjanti. wala nañ ñu ko bàyyi rek. datu élection yi war nañ koo jàpp mais ginnaaw bu ñu jàppee li nga xam ne moom mooy datu élection yi ba pare campagne day daal di ñëw dégg naa met Doudou Ndoye wax ne le 2 avril Macky Sall forcément dina resté waat ci pouvoir bi parce que ci diggante bi réew mi mënta ñàkk njiit te il faut moom mu toog ba ki nga xam ne moom mooy successeur am ñëw mu toog ko jox. dernière question xam nga tey la 16. waaw. la 16 ba le 2. mu des 1 mois. 15 jours. campagne mais ba léegi waxaguñ ci. waaw maa ngi ñëw maa ngi élection. maa ngi ñëw. ci misaal bu ñu ne woon bu bindoon ne. le 1er mars la campagne bi di démarrer. na campagne bi maye naa ci 15 jours. ñaataa ci des du 15 jours. waaw ci misaal ñu ne dem nañ deuxième tour mooy deuxième tour bi une semaine la. loolu du 21 jours. 21 jours kon desal nañ 9 jours desal nañ 10 jours 10 jours yooyu noonu président actuel bi toog xaar ko mu àggale mu def mu transmettre ko pouvoir bi mën na nekk xañ na fi. élection yi koor. ah waaw. koor xam nga dégg naa sax nit ñi naan. élection yi koor lu ci ne. lan moo ci ne. ah nit ñi war a dem campagne yi woor ak campagne ak coono bi ci nekk yooyu noonu yëpp kay kuy campagne ñu am courage xaar kuy campagne yi te mënoo woor waxoon naa ko daaw ngeen mer bàyyi koor gi mam jàll boo nee ci tukki di dox loo xam ne yàlla araamoo te mënoo ko boole koor muy defaram réew defar aajo jaam ñi de bàyyil ba déwén déedéet bàyyil ba koor gi jàll nga fay mais gars yi duñ la attaqué ti baye boo lu ñu xam nañ wax man loolu itteelu ma xam nga lu ma itteel man sama xalaat ak li ma jàng laay wax ak ni ma gisee li ma jàng donc dégg nga waaw bépp candidat bu mënta woor bàyyil ba koor gi jàll nga fay ñi ànd ak candidat yi tamit ñaan ba tey yéen
lu defaram réew ngeen di wax bu dee ne yéen gërëm ngeen ne lii ngeen di wax yàlla ngeen ci bëgg a liggéey la xeet li jàmm waaw baleen koor gi bu ñu ko attanut te gars yi nag war nañ koo mën ndax seen oto yi dañ ko climatisé waaye dana laaj oto yi taxaw def ay discours diggante boobu garawut koor moom bu ñu fa kenn wax bu mu ñu tey wat daaw kat koor gi yéen a ngi nii organisé ngeen fi lu gën a métti élection mu yóbbu Sonko ci yoon te def ngeen ko def ngeen ko de mooy génn bëccëg koor xeex ak yéen ba métti te booy yi doon xeex dañoo woor ñu bari ci ñoom yéen naa ñu tooñaan sëñ bi sax nee na bu ñu wor waaw sëñ Mourou xam naa ne temps bi waaye daal mbirum koor gi moom nañu ci dimbali koor gi du problème yéen ko nit ñëw bëgg def ko programme mais koor du programme waaw yàggut itam benn ak bëccëg la yàggut ci weer yàggul ci bëccëg du dara loo xam ne lu fi jaar na nga war ko yan somu jaax loolu da koo jaar gars yi mënuñu woon a waxtaan rek bàyyi ba diggante parce que ñoo organisé ci élection yi tamit déedéet koor gi du problème koor gi moom du problème waaw déedéet koor gi sax dana tombé campagne bi ubbi jàmm ji dellu si nit ñi am luñ dogoo waaw am na lu ma bëggoon a laaj xam naa ne dama koy kii rek waaw bismillah mais Doudou Ndoye li mu waxoon ne Macky Sall parce que gars yi ñi ngi wax naan mën naa dem ba côté le 2 mu démissionné ak yooyu mais moom li mu wax mooy da ko qualifié comme haute trahison Macky Sall bu defee loolu mooy haute trahison la def ah oui trahison la bi gën a mag waaw parce que boo seeree li nga moom ba mu jeex Sénégal ne la jox nañ la nangam seeral ba mu jeex boo seeree ba mu jeex na nga def nangam nga seere ba mu jeex mooy sa njariñ la nañu war a defal ñun Sénégal te la ko laloon mooy seeral ngir ñu may la nga àggaleel ñu lii nga daal di nga def li la arrangé bàyyi la arrangé wul loolu wees na haute trahison na wut beneen turum ko tuddee waaw xel jàpp na ko na dëgg jërëjëf xam nga maître Doudou Ndoye nga baal ma lu mu wax si loi ak i texte waaw xam na ko te mag la leer te defe naa ni weesu na fu ko nit di xuppee mu di ko ragal wala fu ko nit di joxee mu di ko rus position bii mu am mooy bii masa am ah oui saa suñu bëggee taxaw bëgg a jalgati constitution bi en tant que tel en tant que juriste su waxee rek da sa bopp day leer ci ne kii juriste la ngam du yow damaa dajeeg benn avocat waaw ñu wax ci mbirum dossier Ousmane Sonko ñu wax ci loi ma ne ko may wax mu ne man juriste la diplôme boobu la ma ne saal bi ñu toog moom léegi na wax en tant que juriste su paree déglu ma wax en tant que juriste ah oui comme moom moo ko jàng moom moo ko jàng may nag déglu leen juriste bu waxee ngeen déglu bii juriste yi mu wax parce que ma xam naa ne waaw su waxee du ma yaay bi ñu waxee ba daaneel ñu toog ci saal bi ne ko yow day en tant que juriste li nga wax dégg nañ ko waaye li kii wax lañ moom lañ gën a jàpp waaw ma ne ko xam nga ma ne leen xam nga lu tax mu demee noonu moom daan da xam na dëgg xam juriste waaye dafay bàyyi juriste juriste dafay bàyyi wàllum yoon di wax lu neex Macky Sall ak luy tax Sonko suuf dafay bàyyi dëgg bàyyi fi loi yi bàyyi fi texte yi ba fi lépp di wax lu ko neex ba ko tuddee ay loi ak texte man ma ñëw fekk texte yi ak li juriste yi wax ma répété ko man noo ko répété ñoo xam ne wax ji ku koy wax ma mbiru juriste yi déglu na ay juriste maître Doudou Ndoye saa su waxee day xam ne en tant que juriste wax na waaye li mu wax itam teg na ko ci ay base yoo xam ne yow boo la tegtalee fa mu nekk wala day xam ne effectivement ni la demee sëñ Fall nit boo ne ko 1000 francs ngi nii waaw téeméer bi may naa la boo demee ca marché ba jënd ci suukar ci sa café waaw beneen téeméer boo demee ci ginnaaw bitig bi ngay jëndee suuf bitig ba ca topp moom day jaay ay wëñ jëndal ma ci juróom pilote wëñ nga indil ma moom mu dem ba ci fi ñuy jaayee suukar mu jënd kilo suukaram ñibbisi au lieu que mu jàll ca kaw jëndal la say pilote wëñ bu dikkee nu mu def dalaa war la waaw nga dem ak Sall ñu dem ba le 2 parce que le 2 la mandat war a jeex te loolu lañ diggante ci loolu lañ ko faloon daal di démissionné fa friwul ci beneen procédure loolu lan la war la de moom war trahison la wax na dëgg